Madinatu Mbakiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yu baax yi ci jotaay bi yëpp tàmbalee ko ci Serigne Abdou Aziz moom Cheikh Mouhamadou Fawa Balla ak mbokk yi mu àndal ñu daal ci yëpp waaye di ziyaar bu baax ak di ndokkeel Serigne Cheikh Abdou moom Serigne Cheikh Gaye Fall mi nga xam ne mooy sababu jotaay yi wala mooy ki koy taxaw di ñaan yàlla mu nangu lépp rek ci daraja Serigne Touba te booleel yoon bi ak mbooleen jullit ñëpp. ginnaaw loolu ngir njëkkante waxtu bi rek waxtaan bi dañoo wax nañ waxtaane al qasaa'id al xadiimiyya wa kayfa nastafiidu minha mooy xasaayid di Serigne Touba yi ak nees ci mën a jariñoo. ñu njëkk rek xam ne xasiida buñ ko waxee ci fànnu gi jàngale way ci lugal arabiyya ñu arud ak xaafiya ilmu arud ak xawaafi ñoom buñ ko waxee am na lu ci jublu waaye ñun murid yi itam buñ waxee xasiida Sëriñ Tuubaa am na leen lu ci jublu loo xam ne xaw naa wuutee li ilmul arud jublu ci xasiida. buñ lay jàngale nan mooy alqaabu abyaat yi ak xasida ay turam ci xam-xamu arab dañuy wax ne su fekkee benn bayit nga def loolu al yatim lañ ko tudde ñoom, su dee ñaari bayit ñu tudde ko al nutfa, su dee li tàmbalee ñett ba juróom-ñaar ñu tudde ko qitaa mooy aw dog, waaye su matee juróom-ñaar ba fukk ak ñaar jëm fukk ak ñaar jëm kaw loolu xasida lañ ko tudde foofu lañ ko tàmbalee di xasida. yenn borom xam-xam dañuy wax ne faaw mu mat fukk ak ñaar jëm kaw ñu tudde ko xasida, am ñu ne bu matee juróom-ñaar jëm kaw rek dañ ko tudde xasida. bu ko defee bayit bi ci boppam it lu ci ne daa am tur. xaaj bu njëkk bi dañ ko tudde sadr lañ ko tudde ñoom, xaajum ñaareel bi ñu tudde ko ajus, xab bu ci ne nag ñu di ko wax misra léeg-léeg mel ne wasiqtu bi rabbil arsi dil juudi wal afwi, loolu mooy sadr bi mooy misra lay def ci bay loolu lañ ko tudde ma al mustafa wallahu li muxdinun safi, loolu mooy ajusu bay bi lañ ko tudde noonu. sadr bu ci ne itam fa mu jeexee dañ koy tuddee maanaam xab bu njëkk bi fa mu jeexee dañ koy tuddee aruda wala arud rek, xab bu ñaareel bi fa mu jeexee ñu ko tuddee darb, lu dul ñaare jeexale yooyu nag ñu tuddee ko xasu. kon loolu daanaka mooy xamle xasida ci ni ko borom xam-xam yi arab yi jàngale. waaye ñun murid yi nag boo seetloo murid yi ñoom li ñuy tudde xasida mooy lépp lu Sëriñ Tuubaa bind rek, lépp lu Sëriñ Tuubaa bind donte wesar na xasida lañ ko tudd. gis nga lu mel ne muqaddamatul xidma ak fatxul gafaar ak yi ni dem yooyu yëpp xasida lañ leen tudd te ay wesar lañ duñu way. kon murid yi ñoom gis nga lu mel ne allahu min kulli karimin masalan xasida lañ koy tuddee te loolu matul xasida, bu dee borom mooy ñoom xitaa lañ koy waaye waaye nun murid yi lépp loo xam ne sëñ bi wax na ko rek bind na ko rek xasida lañ koy tudd. kon ci biir waxtaan bi bu ma waxee xasida lii murid yi jublu xasida rek laa ko bi mooy lépp lu sëñ bi bind rek, lépp lu sëñ bi bind rek moo xam weesar na wala way na moo xam gudd na wala gàtt. mbindum Sëriñ Tuubaa moom bala noo agsi
ci nan lañ ci mën a jariñoo faw ñu xam ni mbind mu diis la mu rëy maanaam dara gënu koo rëy ci àdduna Sëñ Tuubaa ci boppam moo waxal boobu ne yàllaa ko may ci mbind loo xam ni dootu ko ci may keneen anaadani fil xatti ma lam yakuni wala yakunu xaaliqi li mumkini yàllaa ko may ci mbind loo xam ni mbindeef dootu ko ci am réyaay mbind moom muy nga xam ne Sëñ Tuubaa bind na ko te mooy lépp li Sëñ Tuubaa bind rek fi mu tàmbalee mooy sëñ bi dafa wax ne ci alxuraan lañ ko seppee fa am daahu min ay mawlaahu tuxraju fa am daahu min ay mawlaahu tuxraju maanaam lépp ci alxuraan lañ ko génn ak li mu wax ne lubbi munawwarun bi nuuril wahyi wa qaala li xayri ulumil wahyi maanaam li muy bind mi ngi koy bindee ci leeru wahyu gi te mooy alxuraan yi suñu borom bi tabaaraka wa taala ci leeru waxi suñu borom bi tabaaraka wa taala ca la ko tibbee foofu benn da ciy wane ne mbindum sëriñ bi ak mboolem li sëriñ bi bind rek xasaayid yi lu diis la lu rëy la bokk na ci itam li koy wane rëyaay boobu mooy li nekk di lu ñoŋ wëlis lépp luy ay caaxaan dara luy caaxaan wala luy njuumte nekkul ci biir li Sëriñ Tuubaa bind loolu Sëriñ Tuubaa ko waxat boobu wax ne lam yan ko xattiya fudulun aw kadib wala kitaabati ridaa yanjasib maanaam luy nuru njuumte wala caaxaan wala lu dul noona jubluwul mbindum sëriñ kon mbind mu sell la mu laab moo xam ni dara ci ay ab safaan nekku ci gis nañ Sëriñ Tuubaa fu muy woyee sax ba jub la borom woykat yu jëkk yi daa def nam koy waxee day wute loolu na ko ñu njëkk ñi daa wax gis nga mu wax ne jaawartu rabban kariman saanali qalami bil mustafa an lagal amyaani fassanali maanaam gent yu yooyee ak bërëb yooyee nga xam ne moom la naabixatu dubyaani daa tudd ca xasidaam wax yaa daara mayyata bil amyaani fassanali aqwal wa taala alayha saliful abadi bërëb yooyu si diwaan wax ne man jombale naa ko mbind mi may bind di ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sanali qalami an lagal aliyaay fa sanali gis nga bayit bi Abdullah ibn Muawiya ibn Jaafar Taalibi defoon ci la naani an axiihi xayaatahu wa nahnu idaa mutna asaddu tagaaniya bi ko Sëriñ Tuubaa wax bi dem bay wax bu mel noonu moom sëriñ bi dafa wax ne wa nahnu bi mawlaana asaddu tagaaniya ci suñu borom tabaaraka wa taala da ko delloo kon mbind mu ñoŋ la wër si lépp luy nuru juumte wala caaxaan wala am po te itam loolu suñ bekoo yaqi xilaamiyal xata wa sëhwa baaxin kafaaniyal daa wa lëhwa te itam suñ bi wax ne yàlla daan nangu lépp maanaam ngir ñu xam riyaayu li mbindum sëriñ bi rek moom lañu tàmbali mooy yàlla dafa nangu lépp loolu du jafe la loo xam ne yàlla nangu na ko te suñ bi wax na ci bërëb yu bari ne qad baana anna allaha lam yalid wa lam yulad wa minni taqabbala al qalam maanaam xalimaam ak moo dem la cay juddoo ci ay bind yàlla nangu na ko subhanahu wa taala loolu wax na ko ci lu bare bare wax na ne qabila rabbul alamina kalimi wa sarra xayral alamina qalami xam ngeen ne loolu dana indi jafe-jafe ndax gis nañ ci bindum Sëriñ Tuubaa mu wax ne lam defoon njëkk géej gi yàlla nangu ko loolu boo demee ci majmuwa bi di ko fekk am ay jamono yoo xam ne sëñ bi wax ne li ma bind ci géej gi de lépp tudd yàlla la ak sant ko ak jihaad lépp it dama koo nëbb waaye la ko jiitu nag fa lam yuqbal minhu shay dara la ci yàlla nanguwut waaye loolu ay jamono da ko waxoon waaye gis nañ ginnaaw bi mu wax ne qabiltali min asasin li balsasin munabbihan fi daaka aama lasasi wax ne yàlla mujj na nangu lépp rek ak li mu wax ne li balsasin min asasin taqabbala wa bi siraatihi kafaani subula
ak li mu wax ne yaa man jamia xidami taqabbala kon yàlla mujj na nangu lépp ak ñàkk nangu sëriñ bi itam ni ko ñu bari waxe bokkut ak maanaam ñàkk nangu buñ ko waxee feneen masalan ak beneen mbirit ci li rëy ci mbindum sëriñ bi mooy suñ di war a wax ne lu dul alquran ak hadis yàlla mbindam nii la gën a sopp ci loolee loolu wax na ko ci lu bare leetar bi ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam bind te mi ngi ci majmaa bi nga xam ne yonte bee ko bind moom wax ne yonte moom bind leetar bii nee na yonte bi dane ko waj'al maa katabtahu fi rabbika wa fiya shawahida bi annaka abduhu wa xaliluhu wa habibuhu taala wa bi annaka xadimi wa xalili wa habibi wala taktub shay'an ba'dahu fa innahu ahabbu ila allahi taala wa ilayya min gayri alqurani wal hadith ne ko li ngay bind ci man rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko bind ci sa borom loolee na nga leen def ñuy ay seere yoo xam dañ lay seere ne yow jaamu yàlla nga buy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam te nga xam ne nag loolu yi ngay bind moom la yàlla gën a bëgg ci lépp lu may alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam man yonent bi itam moom laa gën a sopp ci mbooleem lu nit di wax lu may alquran ak hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu it bi ko yàlla defalee wax na ko ci bër bi bare gis na wax ne inna kitabati ladallahi ahab mimma kathirin min ibadatin tuhab bari na jaamu yàlla yu ñuy sopp te sama maanaam ay jaamu yàlla yu nit di jëf ci ay wax ak ay mbind te fekk sama mbind bi moom la yàlla gën a sopp ci yooyu yëpp kitabati ahabu lillahi alkarim min julli ma lahu thawabun la yarim wax na ko ci bër bi bare kitabati li dil wara ahab min xatti gayri wali man yuhab ba tey loolu ci dañuy déggee li mu wax ne xasida mi moo kawee xasida yi gaa yu baax yi ci des yëpp liñ daa def ci yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne faaxat xasaayidi faaxat xasaayidal kiram wali taqudu abadan xeyr maram bokk na ci xasidati boobu faaxat xasaayidal kiram maa ngi dégg waaw bokk na ci lii wane doole yi mbindum sëriñ boobu itam mooy sëñ bi wax ne yàlla ci moom ëllëg dana puukarewu fi kanam yónnante yépp sama mbind mi baaxa bi xattillahu kulla mursali mooy dana dajale yónnante yépp dana saa waa ji gis ngeen li mu bind loolu mooy puukare gi muy puukarewu ci kanam nit yónnante yépp te noonu ko defee ci yónnante yi noonu la koy defee ci mbooleem saxaaba yi itam ak seen i jëf bu ñu dajalee seen i jëf ñoom ñëpp dana leen indil mbindum sëñ bi ne gis ngeen li saa waa ji bind baaxa bi xattiya fi xaala saxbi radiya anhu wa anar laxbi loolu wax na ko ci lu bëree rahimun wa rahmanun wa baqin ajabani wa baaxa bi xatti man ridahum ta abada ba tey noonu la wax ne itam mboolem nit ñu baax ñi itam nit ñu baax ñëpp yàlla dana puukarewu sama jëf ji may ak liggéey bi may liggéey ci mbind dana ko puukarewu ci seen kanam te loolu li ñu jublu mooy rek mu xamal leen maanaam nangu gi mu nangu mbindum sëriñ bi wan leen ko fi seen kanam ñoom ñëpp loolu mooy puukarewu ci li si ko mën a dégg baaxa bi xattiya ibadallahi as-salihina allahu muxzillahi ak li ma ne baaxa bi xattiya ibadallahi allahu qatan daaka fadlullahi loolu ne doo xam ne ngëneel ko suñu borom tabaraka wa taala lu ko yàlla defal zintu qasaida biha yubaahi rabbil xiyaara zamana tabaahi loolu wax na ko ci bari ba ci kuréelub yàlla bi wax na ne ñoom it yàlla dana leen puukarewu sama mbind mi fi seen kanam rajawtu rabbi taaliban ma indahu wa bi makaatibi yubaahi jundahu loolu wax na ko ci bër bi bare bokk na ci itam li màndarga yi dayob mbind mi ak riyaay bi ak barke bi ci ne li koy firndeel mooy day bégloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi daa wax ne fu ma bindee rek yonente bi muuñ na alayhi salaatu wasalaam ida katabtu tasama al muxtaaru kamaali iblisa bi istitaaru kitaabati tubashiru l musaffaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa sama bind ak fu may bindee rasulullah sallallahu alayhi wasallam day bëgg di muuñ waaye iblis moom moo raw kënu ci moom dafay daw wax na sax baati mbégte yépp ak yi feeñal mbégte yépp sëñ bi jëfandikoo na ba àgg ci li ñuy wax reetaan adxaka rabbi rasulallahi bi xattiya nuusi aduwallahi ba tey sëñ bi wax na ne mbooleem li ma bind lépp
dafay yéeg dem aras wax na ne li muy bind di ko jokkalante di ko déyaale borom lépp day yéeg jëm aras. xam ngeen ay alxuraan bi wax ne ilayhi yasaadul kalimu tayyib moom wax na ne bindam mépp dafay yéeg jëm aras. minni lahu qasaidi wa rufiat lil arsi wal kursi yi wa hiya nafaat. loolu wax na ko ci bërëb yu bare tarqa ila al arsi wa lil kursi yi kitaabati bil a'zami al kursi yi rafaa dul arsi lahu xatti bila raddin rafaa ma katabtuhu lil arsi maliku kursiyin ala kal farshi. wax na ko ci bërëb yu bare àgg na sax ci wax ne xasidaam gi mu tënkee min yawmil ahadi lahu wax na ca ne wa jaala haatayni saqiqatayni ziyaadata zinatin lil arsi wal kursi yi maanaam xasida gi dafay yokk ab taar aras ak kursi yi ñaari xasida yooyu. wax na itam ni xasida yi dafa gaaw ci yëngal mooy dafa yëngal xoli yónente yëpp. haajat qasaidi qulubal anbiya maanaam mbind mi mu bind day yëngal xoli yónente yi sallallahu alayhi wa sallam. ñi yanu aras mooy malayka yi gën a jege su borom ñi yanu aras suñu wax ne mbindam da leen di yëngal. haajat qasaidi qulubal xamala lil ars wa hiya busharun lil kamal. malayka yi itam noonu muccuñ ci jeexit ji xasit def ci ñoom te wax na ne xasaayid day yëngal xoli malayka yépp. haajat xasaayid haajat quluuba jumlatil amlaaki xasaayidi bi nuuri dil aflaaki. ba ci kuréelub yàlla beeg te wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa kuréelu yooyu yëpp suñu di wax ne xasaayid day yëngal da leen day yëngal seen xol. haajat makaatibi quluubal jundi wa dikruhul hakiimu kanzun indi. haajat qasaaidiya min aami asas quluuba jundi rabbina aama masas. ba ci nit ñu baax ñépp ñi am cër ci yàlla. haajat qasaidi quluuba saalihin wa li yaqulu lahu suuli kulla hin. ba képp ku amul texe sax nee na faw xasiida yi def jeexit ci yow boo ko jàngee mbaa nga déglu ko mbaa nga yër li wax ne haajat qasaidi qalba kulli man haajat qasaidi ya qalba kulli man lahu saadatun walim xaadal amal. ba ci arasi suñu borom ju màgg jooju nga xam ne yàlla ko melal ci màggaay muccut ci jeexit ji xasida yi def. wax na ne ida katabtu tazza arshul baaqi maanaam bu may bind aras ci boobu dafay jaayu. léegi nag nan lay jaayoo loolu moom beneen mbir la moo xam ne du xëy na mënu su ko waxtaane fii waaye maanaam jubluñ ci muy yëngutu comme ni ñu ko waxee nii mën naa bañ a tekk loolu. gis nañ ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aras ihtazza al arsu li mawti Saad ibni Abi Waqaas. loolu mi ngi ci saxiixayni Buxaari wa Muslim. maanaam Saad ibnu Muaaz bi mu faatoo aras dafa jaayu dafa yëngu googu nag mbégte lañ jublu rek maanaam dafa bég ndax ci arab yi ñoom bu ñu waxee ne fulaanun yahtazu lil makaarimi loolu lañ jublu mooy irtaaxa lil makaarimi rek maanaam bég na yëg na mbégte daal loolu lañ jublu. loolu mën nañ koo xam ne ñëpp ndax kenn ku ne ci ñun ñi léeg-léeg bu ñu jàng xasida da nga yëg mbégte ci sa xol loolu mooy yëngal gi mu yëngal sa xol loolu la yëngale itam loolu mooy yëngatu gi lu yomb a dëgg incha allah danaa ñëw léegi ci wax ne Sëriñ Tuubaa lépp lu mu wax am na wetu sariya bu leer buñ ci mën a dégg te loolu da ko waxal boobu itam loo xam daa jaxasoo ba kenn mënu koo dégg loolu jëpp bëri bu amee itam xam naa man xawma ko ci waxi sëñ loolu sëñ bi wax na ko ni muy yëngal aras boobu ak yooyu sëñ bi am na fu mu ko waxee ndax wax na ne ci xasida gi mu tënkee ama bamsasin fii dil xijjati lii ca biir tarjumaan yi wax na ne wahaba llahu tabaraka wa taala li naadimi hadihi alqasidati ihtizaz al arshi al azimi bi kitaabihi taadiman maanaam aras ni muy jaayoo mooy day màggal xasida gi ak bëgte ci mbindum sëriñ bi moo tax nag faw nga gis bu ñu koy jàng itam murid yi mu yëngal leen ak ginnaaw dafa yëngal aras yëngal ambiyaw yi yëngal saalixoon yi faw mu yëngal murid yi xam nga way ci boppam dinaa wax ne way ci boppam rek day yëngal nit
gis ngeen Seydina Muhammad bu masaa di tukki ki ñuy wax Anjasha nga xam ne moo daa wommat giléem yi danaa wayantu ay way bu masaa di way giléem yi dañuy daw lu ëpp seen kattan ba mujj suñ yonte bi di ko wax naa ko rifqan bil qawarir yaa Anjasa way xakka yaa Anjasa ruwaydaka bil qawarir maanaam li ngay way nii moo tax giléem yi daw loo xam ne jigéen ñi mën nañoo am jafe-jafe yi ci wax kon bàyyil way yi wala nga dox ndànk kooku gis nga way mi ngi jeexital ci giléem bi gis ngeen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax na weer jégal muccut ci loolu keroog ba Kaab ibn Zuhayr ñëwee ci biir jàkka gi làqatu kenn gisu ko mu kaalawu dem ba yonente bi nopp ci la muy def mu jug wax xasidaam gu rafet googee baanat suaadu fa qalbil yawma matbulu dafa wax ba mu yàgg di way di tagg yonente bi ba mu yàgg yonente bi ci moom daal simmi mbubum ci jàkka ji jox ko mbub mi ba léegi mi ngi ci kaw suuf mi ngi ci musée ba ca biir si Sëñ Tuubaa bu baax mi gis nañ bi ko Cheikh Sidiya Ba mu Cheikh Sidiya keroog ba mu waxee ne la yarda ida jarat al umuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha la taxjubu al asbaabu anhu xaqiqatan intaha fi zulumatiha mantaha keroog bi Cheikh bi Sidiya Ba waxee loolu sëñ bi wax ne al ana madaxana waa ji kat mi doo tagg nanu nag tey kon way dafay jeexital kon nag jeexit jooju ngay gis ci bu ñu jàng xasida ni muy feeñ ci biir murid yi te Sëñ Tuubaa ba xam ni ma ko waxee rek dafa am ruuxaani bu ci ne bu kawe ak taar bu ci ne boo xam ne bu dee way nii rek moom moo dàq way yi ci des yëpp xawliya xawlun yuxjilul marjaana wa durra wal yaquuta wa sajjaana maanaam wax ji moo dàq lépp bokk na ci lii wane màggaayu mbindum sëriñ bi nga xam ne noonu ñoo ngi ko tiim waxtu wu ne waaye xëy na xamuñu màggaay bi mooy Sëñ Tuubaa dafa wax ne ca lawxul mahfuus la bàyyi ko dafa wax ne man bu may maanaam bind bu ma téyee lawx bi ma téyee nii moo ngi jàkkaarloo lawxul mahfuus di toxal fa moom waajaha lawxi wa qilaami lawxa wa qalama alladi hada wa awxa waxat na ne itam ca lay tuxale loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare yanqulu xatti min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin aktubu naaqilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin anqulu min lawxi ilahi wal qalam xatti bila waswasatin wax na ko ba tey kitaabati min lawxi rabbi tanqulu laa yamtari fiha nabihun yaqilu kitaabati min lawxihi tantaqilu wax na ne yàllaa ko may ca lawxu ba lawxul mahfuus mu jee soppandiku nu mu ko neexee yàllaa ko defal tamkiin ca lawxu ba makkanani fi lawxihi wal qalami wa minhuma yaxudu ilman qalami xam-xam yi may rotal yépp ca lawxul mahfuus la ko sama xalima di tuxal ci njëlbeenam da ngay gis mu wax ne maanaa mi moo ciy tuxoo waaye ci mujj gi da ngay gis mu wax ne maanaam ak baat yi yëpp foofu rek ca lawhul mahfuus te loolu mooy li mu wax ne aktubu naaqilan min lawhil hafiz maanaaya ridwaanul aliyi wala fiir loolu sax dañoo gis ci mbindam léeg-léeg mu muslu ci yàlla sikk sàkkane li muy bind nii ak li muy wax ca lawhul mahfuus da bàyyi ko gis nañ mu wax ci xasida bi mu tënk min allawhil mahfuus bi fadlihi a'uuzu billahi min asheytaan rajim wa min ashakki fi kawni makatibi min mawlidi asasin ila yawmi xatti hada alxatta min allawhil mahfuus àgg na sax ci wax ne alqalamu qalamuhu maanaam xalima gi xalima suñu borom la tabaaraka wa taala xalima gi mu bind nii qalamuhu yanqaadu lil ilmu min allawhil qalam qalamuhu wa maa nahat anhu duram alqalam qalamuhu yooyu wax yu réeréerée ba tey bokk na ci riyaay bi itam li koy firndeel mooy maanaam leer gi nekk ci xasida yi mbindum Sëñ Tuubaa xam nga ñun suñu jafe-jafe mooy bu ñu waxee xasida rek yeneen ñu ngi koy féetale ci yenn bind waaye xasida mooy lépp lu Sëñ Tuubaa bind comme ni ma ko xam noonu ci jëlbeen gi rek te dinañ ci ñëwaat insha allah bu fekkee waxtu bi may na ko insha allah ba mu gën a leer waaye lépp lu Sëñ Tuubaa bind leer nga ciy ne leer bu rëy lay doon boo xam ne Sëñ Tuubaa moo wax ne wajaxtawaa lii fii anwaaran te nuur saatiatan bi xurmati nuuril munir
ay leer la yoo xam ni jëmmi leer lañ ñoom mbind Sëñ Tuubaa yëpp jëmmi leer lañ yu nekk fañ ne te lépp it ci bëb bi leeri suñu borom subhaanahu wa taala lay bàyyi wàcc ci xolum sëriñ bi di ko génnewaat nag muy jëmmal mbindam mi lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi gayri faydillahi bil abdaadi maanaam mbindam mi ngi bàyyi ko li muy bind mi ngi bàyyi ko ci bëbb yi nga xam ne mooy bëbb bi leer yi nga xam ne moom la yàlla tuur ci xolam yooyu nag lay jëmmalewaat li mbindam lépp moo tax ni mu nekkee ak leer moom mbind moomu moo tax seytaan di ko daw seytaan nag mbindum sëriñ bi la ragal wax na ne nafat qasaidi laina wal xiyat mugniyatan an al xisaabi wal kiyat mooy jëmmi xasaayid dañuy dàq seytaane te mooy maanaam ay jëmmi leer lañ yoo xam ne seytaan da leen ragal seytaan lëndëm la te fi mu amee doole mooy lu mu gën a lëndëm moo tax leeru yàlla seytaane da ko ñemewut moo tax ñuy daw mbindi sëriñ Sëriñ Tuubaa loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare wax na ne haraba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaidiya yahtadil murid iblisu farra shakiya ila siwaaya baakiya mud saara xatti naakiya kulla garurin fadiri mooy mbind mi dafay def métti bu rëy ci moom gis nga faj bay ñu weesu te mu wax ne moo raw kënu ci moom moo tax dafa ragal mbind mi ci moom wax na ne xaafal lainu min kitabati fala yaqrubuni wax na ne itam fu mu ko gisee rek dafay jooy moom iblis waaye Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam dafa daal di bëgg muuñ bokk na ci liy firndeel réyaay bi mooy sëriñ bi dafa wax ne alxuurul ayn mooy jigéeni aljana ya dañ ko wayantoo wa bi xurufi tataganna alxuur wa bi luzumi tataganna alxuur wax na ko ba tey wax na ne itam mbooleem xam-xam yi borom xam-xam yi sàkku yépp mi ngi ci mbindam farra li nadmi wa li nadri kullu ma farra ilayhi al ulama wal awliya ba tey maqaamaati nit yàlla yépp wax na ne mi ngi ci ñaan na yàlla def ko ci mbindam wa fi tawali fi maqaamaati ijmaa moo tax mu wax ne moo kawe ab sëriñ ci ni muy jëfe ak ni muy jubbantee ak ni muy laabale xol ak ni muy setale xol ak ni muy tërbiyaa leen wax na sax ne ngërëmul yàlla mi ngi ci dëxa nañ ko ci mbindam wax na ne sax moom Sëñ Tuubaa xam nga ne dara feesul bëtam te wax na ne li ci ne kawe na njortam yaa jaa'ilan xattiya fawqa danni wa danna xayri wax na ne sax mbindam ay mu'jiza la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa yéex a ñëw rek ci mu'jizaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk daa yéex a ñëw wajal xuruufi mu'jizaatin uxirat qasaa'idi min mu'jizaatil muntaqa kon xasida yi nu yor nii muy mbindum Sëñ Tuubaa mii rek liñ ci gis ak liñ ci gisul ay lu diis la lu rëy lu am barke Sëñ Tuubaa ci moom ba mu koy wax ne baraka azima moo ci ne barke bu rëy la ci yàlla léegi nag lan mooy xasida yi ndax mooy jaalibatul maraam kese wala mooy tasawudu sixaar kese wala mooy mawaahibu naafi kese wala mooy jaalibatul masiyaat kese xasida yi mooy ni ma ko waxee léegi mooy lépp Sëñ Tuubaa bind rek am na ci yoo xam ne wàllu xam-xam la am na ci loo xam ne nag wàllu tudd yàlla la yu xam-xam yi sëriñ bi wax na ci lu bare bare moom dafa wax ne sama mbind day yulli ay xam-xam ngir yeesale xam-xam yooyu mu yeesale ko yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne daa raam ba kenn xamatu ko yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa mooy yoon wi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon dafa raam ba kenn xamatu ko yàlla def na man sama mbind mépp di yulli ay xam-xam yoo xam ne day jàngale yoon woowee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon sëñ bi wax na itam ne kitaabati tubayyinul furuuda wa sunan alladi kafa tamrida mooy sama mbind itam day jàngale faratay yàlla yi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama mbind itam des ci xame sunnal gharra mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam des ko ci xame hadiyatu rabbi qad hadatni wa suffiyat wa xatti yuril gharra dal xussi wa nayi ku sori ak ku jege mag ak ndaw ñëpp mën nañ ci xame sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama mbind
yabuttu fi sunnatihi xattil funuun sama mbind day wane ay fànn yu bare bare ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na itam ne mbindam day dekkal lislaam day dundal lislaam rajawtu qiyaada alxisbi lillahi waxdahu bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami kon mbindum Sëñ Tuubaa du xasida tudd yàlla yi rek waaye xasida xam-xam yi ci mbind mi bu waxee mbind boo doon wax ci mbindam jàppal na xasida xam-xam yi ci rëdd loolu lu am solo la Sëñ Tuubaa sax am na fu wax ne lastu axuttu gayra bathil ilmi fi sadri ijtinaabi kulli zulm li may bind lépp day doon lu yulli ay xam-xam ci dënni ñi nga xam ne dañoo moytu ak tooñ génn ci lëndëmi jàngoroy xol yi bal hiya ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilma loolu wax na ko ci bërëb yu bëree bëri wax na ne yabussu xayral ilmi xatti fi sudur inshaa xayra yabussu xayral ilmi xatti fi sudur inshaa xayra munzilin jaada bi duur bu ko defee xasay liñ bind ci xam-xam nag yu bare bare la bind na ci tawxiid lu bare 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 mel ne mawaahibul quddus ak faydul xaniyil mughni ak jazbatu shigaar ak yeneen yooyu yëpp ci tawxiid la ko bind bu dee ci fiq bind na ci jawharu nafis ak nahjul xaqiqa ak tasawudu shigaar ak tasawudu subbaan ak yeneen bu dee ci tasawuf bind na ci masaalikul jinaan ak mudayyinu sudur ak munawwiru sudur ak maxaaliqu niiraan ak mafatixul jinaan ak yeneen bu dee ci ay dénkaane ak ay xikam bind na ci lu bare mën nañ cee lim majmuwa bi si yëpp daal moolool ak majmuwa bu mag biñ dajale ci jamono sëñ Saaliw teñ boole ci diiwaanu Silkul Jawaahir ba nga xam ne moom it ci yooyu lay dugg ak Silkul Jawaahir ci boppam bu dee ci wàllu ay jikko yu rafet ak teggi ni murid loolu bind na ci Nahju Qadaa'il Haaj fii maa min al adabi al muriidu yaxtaaj bu dee ci xadis Yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam xadis sëñ bi bind na ci téere bu tudd Nafaa'isu Durar fii kalimaati xayril bashar muy téere boo xam ne yàlla def na mi ngi fi man jàpp naa ne muy ñàkk nañ ko waaye yàlla def na mi ngi ci am na mbokk yu ko am yu bare yàlla def tawfiq ñu dem ko muul ko waaye ci xadis la ko bind muy arbauna xadisan yoo xam ni comme ni imaamu Nawawi defee arbauna xadisan noonu la ko suñu defee sëñ bind na ci fànn yëpp siira nabi bind na ci lu bare kon loolu ak wàll la ci mbindum sëriñ bi muy xasida yi nga xam ne ci xam-xam na jëm ak jàngale xam-xam ak jàngale diine ndax buñ fàtte ne yonente bi moo ko digaloon bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusha mu am na yeneen xasida yoo xam ne xasida yi tudd yàlla la te moom nga gis sëñ bi di junj ne kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat allahu arsada qidaami wal midaad sama mbind mi tudd yàlla la ak sant ko ak jubbanti itam ak jubal léeg-léeg nga gis mu ne sama mbind lépp julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu day tekk rek ne ay tudd yàlla yoo xam ne daa aju ci salaatu ala nabi te mooy li wax ne raamat qasaidi salaata wasalaam li dil masaaya di jawaami'il kalaam xasida yooyu yu bare yi nga xam dafa jëm ci tudd yàlla ak sant ko ak tagg yàlla ak ñaan yàlla ak yi nga xam daa jëm ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yi nga xam daa jëm ci nag ci sant nga xam ne mooy sëñ bi dañuy wax la ko yàlla defal ci ay xéewal di ko ci sant boole ci xasida yu bare lañ bu dee xasida tagg Yonent bi mën nañ cee wax lu mel ne muqaddamatul amdaax mawaahibun naafi' jazbul quluub jaalibatul maziya fathul fattaax futuuxul mukarrimi raaiya ak miimiya ak nuuniya nga jëlee sa yu bare yoo xam ne diiwaan la yoo xam ne bu ñu ko tegoon fii mu xaw fees taabal bu dee xasida salaatu ala nabi julli ci Yonent bi yooyu yu bare la mel ne muqaddamatul xidma bi mu wax nii nga xam ne ñaar lañ bu ndaw ak bu mag ak nuuru daarayni ak jaalibatul maraaxib ak taysirul asir ak addurru samin fathul ghaffar ak bidaayatul xidma ak yeneen yooyu yëpp ci salaatu ala nabi rek la ko sëñ bi jëmee léegi nag mbindum sëriñ boobu yi nag nan lañ ci mën a jariñoo ci mbindum sëriñ bi la ci jëkk mooy yi nga xam ne xam-xam la ñu jàng ko te di ko jëfe boole ci suñ kem kattan yi nga xam ne yu ñuy tudde yàlla la ñu di ci tudde yàlla ca anam ga ko sëñ bi diglee ak ga ko sëñ bi bëggee
di ci yéene itam pas-pasu tërbiyoo ci mu defal la tërbiye ga nga xam ne moom la sëñ bi daa tërbiye mag ñi te loolu ci mën a am la ci bu fekkee nit ki saxal na ko te ànd ko pëstéem ak pas-pas te bañ a juuyoo lenn ndigal sëriñ bi ci yeneen bërëb la mënees na ci itam di ci dellu itam lu bare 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 mboolem koy tegtaloo ci mbirum sëñ bi mën nga ko dellu ci xasida bi sëñ bi lépp wax na ko bayiwul dara mooy jëmm joo xam ne daanaka mën naa ne lépp lu mas a def rek wax na ko maanaam lépp lu mu wax bind na ko boog laa bëgg a wax lépp lu mu jëf bind na ko boog laa bëgg a wax ba tey xasida yi mas na cee xam doxinu sëriñ bi ndax xasida yi mooy doxum sëñ bi fi mu ne daañu joxe misaal mooy xam ngeen ne fii ci dëkk bi di Touba la njëkk a gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis boo xam ni agut ci leer lool dafa am lu dox diggante ak yonent bi ni ko Cheikh Abdoulaye daan nettalee ak ni ko sëñ Bachir waxee ca minal baaxadim ni awwalu maa aayana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci dëkk bi ba muy génn dem ci géej gi la ko gis-gis boo xam ne dara doxul diggante ak moom ginnaaw bi itam léeg-léeg mu gis ko léeg-léeg du ko gis waaye ba mu demee ba Daksasine ca Mauritanie at mu mujj ca Mauritanie gis nga lay wax la wax ne qad qulta li maa rumtu aama aysasin kama talabtu rabbi aama Daksasin daama rasulullahi nusbaayni maanaam tey jii la ma doon sàkku ci aysasin mooy jege yonente bi ba gën ko jege ñëpp saxoo di gisee moom waxtu wu ne tey jii dama ko yàlla defal ci Daksasin mooy waxtu wu ne maa ngi jàlloo moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ci biir xasida da nga ci xamee doxinu sëriñ bi xasida yi mu defee Touba bi mu nekkee fii Touba gis nga day gis muy jaayante Cheikh Abdou Khadir Jilani gis nes tuut nga gis mu bàyyi Cheikh Abdou Khadir Jilani nga xam du ko ci tuddati yonent Rasul lay waxoon alayhi salaatu wasalaam loolu fekk ne sax ba ci njabootam gis njëkk mi dem ci géej gis nga yëpp Mouhamad lañ tudde Mouhamad Moustapha Mouhamad Fadil waaye ñu ñëwee ci géej gis nga suñu borom Abdul Ahad Abdul Qadir Abdul Samad Abdul Quddus maanaam ci jëmmi mbindum sëñ bi laa bëgg waxal da nga ci jànge doxinu sëriñ bi ci lu bare bind mi nun dañ cee gàttañ lu wax dëgg yàlla nun boo dee seet nun ñi ñëpp kenn ku ne jëloon li nga mën a xam ci turi xasida yeggalu ma ne mat naa mat téeméer te diiwaanul quraan yi rek la ca ne ci ay xasida xaw naa jege junni bu fekkee ne mubaalaga amu ci xayrul mu xayyada bil quraan yi moom la ca ne yaakaar naa day ñaari xayrul mu xayyada buñ ko dajee la ca ne xaw naa nekk daanaka junni mat maanaam ñun dañoo gàttal lu ci mbindum sëñ bi dañ ciy gàttal bu baax kon ak itam ku ci bëgg a jariñu bokk na ci li gën a am solo itam mooy moytu woote lu nekkul ci yow loolu yooyu day yàq ci sa diggante ak sëriñ bi ak diggante ak nga jariñu ci mbind mi ak itam loo xamul nga maanu ci yi nga xam ne mënu ko firi nga nopp ci bañ a firi loo xamul dinaay misaal xasida yi xam-xam yeeg ak tudd yàlla yi ni mu demee léeg-léeg ci ne murit bi bu fekkoon nañ ko misaal ci ab oto gasoil bi nga xam ne mooy tax mu dox mooy xasida yi tudd yàlla yii nii jariñtul maraaxaba nooru daaree gës bul xulóobu yooyu noonu boo koy jàng yaa ngi sol gasoil ci sa xol mooy dundub xol bi mooy tax ngay dox ndax xam nga dox jëm ci yàlla doxub xol la firru ilallahi la yàlla wax daw leen waaye daw boobu dox bi xol bi moo koy def tudd yàlla nag li yàlla wax ne ci alxuraan uzkurullaha dikran kasiran wa dakarullaha kasiran wa dakir nag toujours day wax ne na bari mooy loolu mooy gaasuwaat bi mooy tax nga mën a dox kon murit mënut a ñàkk tudd yàlla boobu tudd yàlla boobu nag gaasuwaat kese taxul oto dox foofu mu ami làmp ndax adduna li Ibnu Ataaya Sikandari wax adduna sépp ak lëndëm la genn leer moo fi ne mooy leeru yàlla léegi nag boo bëggee xam yoon bi nag sëñ bi mi ngi ko leeral ci téere xam-xam yi nga xam ne mooy làmp yi soo ko yoree yaa ngi yorum làmp di nit bu pax nekkee nit nga moytu ko waaye su fekkee ne da ngaa yor sa gasoil bu doy di dox ci yoon wi te ku ne xam ne nit yàlla yi booy dox ci seen yoon doo doxee ci sa sago doo doxee ci sa vitesse itam dinaa koy misaal ci acier bi ak weñ ya nga xam ne moom la dellal su weñee ñëw ci moom di xëccu doxuwuñ seen sago doxuwuñ seen vitesse doxuñu seen gaawaay itam gaawaayu acier bi moo leen xëcc kon kuy dox tarixa boo mën a doxal loolu nit yàlla yëpp nangu nañu borom tarixa bi ci vitesse am ngay dox vitesse suñ tubaab mooy di gën a gaaw vitesse yi vitesse yàlla sax boo ciy dox
te yow mii dox yow amul làmp boo amul làmp faw nga mën nga dugg ci pax wala nga mbëkk biir wala nga def moo tax xasida yi xam-xam yi mooy làmp bi nga xam ne mooy tax nga xam yoon la nga xam doo jaawale doo jaxase itam tey gis ñoo xam ne ñuy sóobu def lu baax jàng ci ay lim yu mag di ay góor di ay nit ñu jàmbaar sax nag waaye nes tuur rek nga gis ñu dugal ay jaxas yoo xam ne ñàkk gi ñàkkoon a jàng ñëpp ñu dugg ci mbir bi moo leen ko yóbbu loolu am na in zulumaatu bidaati ictiqaadi takufu anwaar ittibaai xaadi la sëñ bi wax maanaam leeru yàlla dugg ci xol boo xam ne ay njaxas yaa nga ba ak ay jaawale ki jaxas moo tax sëñ bi daa wax ne awwalu waajibin ala murid tahsil saadihi min at-tawhid bala ngaa jéem a sóob wala nga def dara jéem a njëkk a jàngi xam-xam jàngi tawhid xam la istixaali yi bi leen firaade bi dikk wax na ko jihaad loolu la sëñ bi wax kon gasoil boobu mën na ñàkk waaye nag oto itam bu yoree ndàmp yor gasoil bu doy di dox nag itam faw mu am sëmër bu koy gidee boo ko bàyyee moom kese itam mën naa saaraat mooy sëriñ mënut a ñàkk ci mbir mi itam sëriñ bi mooy ki nga xam ne mooy tax nga am équilibre moo lay delloo si leer ak di la gidee mooy dawal oto bi loolu mënut ci ñàkk moo tax ñett yooyu benn mënut ci ñàkk gasoil mënut a ñàkk muy tudd yàlla yi tafsir yi ñu jàng nii nga xam ne koy tudd yàlla waaye xam-xam bi mënut a ñàkk ndax mooy làmp bi wane yoon waaye sëriñ bi koy jubbante nag di gidee defal ak du defal mënut ci ñàkk boo ci bàyyi rek ne suuf nga di sikk sax kon bu dee ci wàllu ne li sëñ bi bind ci wàllu xam-xam dañ ko war a jàng loolu sëñ bi nu ko waxal boppam moo nu wax ne sama mbind mii day wane yoon wa jëm ci yàlla kon na ngeen ko ci jàngee wax na ko ci bërëb yu bare bare shahidtu iyaanan anna mawlaaya waxdahu bi xatti yuri man yabtaxi hadiyahu laqab képp ku bëgg a jub yoon bi suñu borom daana ko wane ci sama mbind mi te loolu mbind xam-xam yi xam nga ci lañ ko jàng haraba min shi'riya iblisul marid wa bi qasaidiya yahtadil murid loolu sëñ bi ko wax na ne boo dem li nëbb ci xam-xam mi ngi ci fi ne bari na lu ñu wax ci yeneen nitu yàlla yi ak yeneen gaa yi nga di ko gëstu di ko jële feneen te mi ngi ci mbindum sëñ bi sëñ wax na ne waksi bi xatti maxtafa min al ulum anta al xabiru wal kabiru al alim wax na ne itam borom xam-xam yi bu ñu demee ba dàcc leen ci sawarloo mi ngi ci mbindam li mu wax ne wa huwa alladi qad xabaani min munakaram rabbi bihi wa bi xatti yunshitu al ulama wax na itam ne barkee xam-xam yépp lu waaye di jàng mi ngi ci xam-xam sëñ bay jaxam ne wax na ci bayit boobu xorom mooy ku la weesu di jom maa fu jom jëm maanaam moo leen li ñuy jàng sëñ bi bind na ko sëñ bi wax ne waxuma la njàngleen mi ak mbindam mi xam-xam yi ci ne waaye barkee alxuraan ak xam-xam yépp da cee ne ataaniya al mu'ti bi jaahil mustafa alayhi taslima karimin istafa barakat al qurani wal ulumi wa qaala yumnaha ila taalimi man alaya allahu biltaalimi wa jahila al ahli wa taalumi nazaa man yafalu ma yasha al ulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim kon téere xam-xam yooyu ay làmp la yoo xam ne sëñ benn ko waajal ñu war koo jàng ngir xam yoon ba du ñu jaawale du ñu jaxase du ñu tërëf waaye tudd yàlla itam dañ ko war a fonk mooy yi sëñ bi def ci ay tudd yàlla mooy salaatu ala nabi ngi ci des sëñ bi daa wax ne amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksir loolu wax na ci lu bare bare wa annahu bidayatul wilaaya mooy tudd yàlla lépp lu murid bi di bari tudd yàlla moo ci gën ndax nee na mooy buntu wilaaya képp koo gis muy tudd yàlla lu bari xamal ne mi ngi ci buntu wilaaya loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax léegi nag tudd yàlla yooyu nag ba tey dafa amu yoon moom it yoon wi mooy damaa gis Sëñ Xalil Mbàkke ci téere bi mu tuddee Muntajaul Raa'id lil wuquuf bil qasaa'id mu wax yoon ba mooy da ko nuróole ak lekk xasida yi sëñ bi def lekk la gu neex boo xam ne moom rek moo neex ci ruuxu doomu aadama sax waaye ni nga xamee ne lii ñu lekk yi ñu lekk fii ci àdduna ku koy lekk faw nga raxas sa loxo ndax sa loxo dafa ay microbe soo demee raxasuwoo tàmbalee lekk microbe yi ñoo lay gaañ lekk bi du la gaañ waaye microbe yi ne sa loxo ñoo lay faat noonu la xasida yi mel moom it boo koy jàng faw war ngaa laab jëkk def jàng ko ci njàpp
ak laab bu mat sëkk ci xeeti laab yi war a am yëpp booy lekk xam nga ne diggale na nga wax bismillah ndax loolu suñu daa wax ne seytaane mooy bokk yow lekk gi ngay fot ak def yu kenn xamul fekk seytaane nga bokkal xasida itam loolu da ci am mooy teewlu yéene da ci am jàng rek mu dem boo xam ne sa yéene nekk sa xel nekk ci loolu njariñ la mën naa bañ a bari fii mbir mi nekk dëgg-dëgg mooy li ngay jàng ni nga teewlu ko boo mënta xam li muy waxee teewlul sëriñ bi rek bàyyi ko xel def ko ci sa xol diir su néew mu def ci yow jeexat ju rëy rëy nekk noonu lekk itam lekku adduna gii nii boo ci jëlee quantité bu bari reer bi ko ne lu xam na waaye boo ci jëlee lu bari da la sonal kon da nga ci jël lu yem yéen dégg nga xam ne biir bi da koy xaaj ñetti xaaj benn bi lekk benn bi naan benn bi nga noyyoo ko waaye boo ñëwee jël lépp def ko lekk da nga am jafe-jafe bu rëy rëy xasida yi noonu la am na quantité boo xam ne boo ko ciy jël dootu doon ti nit man ngaa am lu ne ci yàlla man ngaa àgg fu ne ci ay daraja waaye nit ñi moom doo mën a communiquer ak ñoom parce que du ngeen bokk aalam du ngeen ne nekk noonu itam lekk nit ku ne dafa am lekk koo xam ne moo baax ci wér-gu-yaram am na ñoo xam ni mën nañ jëfandikoo maafe waaye am na ñoo xam ne maafe da leen di gaañ suppu gaañ yi moo baax ci ñoom noonu la amee itam kenn ku ne am na xasida boo xam ne moo dëppoog sa roox moo dëppoog sa roox nga xam ne boo koy jëfandikoo di ko jàng lu mu bari bari doo ci am doo ci dara benn jeexit boo xam ni dana indil jafe-jafe moo tax kon xasida yi ku koy jàng itam xasida tudd yàlla yooyu dafa aaje sàmmonteeg teggin yi nga xam ne sëñ bi wax na ko danaa ci ñëw léegi mooy ngay jàpp ba sell mooy li ngay jàng di ko jàng ci ak laam di teewlu yéene di ci jël lu yem maanaam lu tolloog yow rek wala la sa sëriñ digal te nga seet li dëppoog yow it li nga ci maanaam gi nga gën a jublu rek kenn ku ne boo seetee di nga xam xasida gi nga xam ne moo la gën a jublu nga jël booba te jublu pepp toog ci bërëb bu laaw bañ ko boolee ki wax ak lekk ak seetaan télé ak diglu yeneen nga bañ ko boole yooyu mooy da nga ko wutal waxtu boo xam ne moom rek loolu rek ngay def te boo mënee xeeñ bu neex nga boole ko ci ndax fu ñu koy jàngee malayka yi dañuy koy teewe yonte bi sax am na fu suñu wax ne mën na ñëw teew te ñooñu mënuñoo ñëw fekk bu ñëwee xet bi naqari da leen di dàq bu ñuy fekk maanaam nga xeeñ yenn xeet yi dañuy daw kon te nga seet am na Sëñ Tuubaa ay waxtu yoo xam ne ci la daa jàngalu xasida lu mel ne yoor ak ginnaaw takkusaan ak ginnaaw gee yooyu dañu daa jàngalu xasida yooyu it boo ko ci mënee taamu ba day gën a baax rek yooyu teggin yi moo wax Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan wax ne wa udda min aadaabi dikri daakiri juluusu abdin fi makaanin taahiri mustaqbilal qiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan ka man salla fa'i tayyiba raihatin id laa taxlu majalisu dikri ida ma tadlu an ilmalaikati bistimaai wa muminil jinni ala alijmaai wa udda ixlaas alfata bi tasfiya adkaarihi min kulli shawbin fadriya wax na feneen itam ne ñaari mbir sa biir masala ne na na nga ci sàmmonte ñaar wax ne sa alal ixlaasi wal ixfaayi mooy li ngay def na sell na yàlla rekk tax loolu it lu am solo la mooy ñu bari ci noonu dañuy jàng diir bu yàgg te jeexit ji mën naa feeñ bañ a feeñ ñoom parce que yéene ni ñu ko jàngee moo am jafe-jafe ñeneen da ngay gis ne wax nañ ne wakkaana xaqat boo koy jàng doo ñàkk dépense nga jël wakkaana xaqat yow jànguloo wakkaana xaqat dépense ngay la jënd yow loolu day wax loolu yéene ji nga koy jàng lu ci mat a bàyyi xel moo tax suñu wax ne wax na sa alal ixlaasi wal ixfaayi li ngay jàng itam na nga koy nëbb li nga ci def na nga koy nëbb bul nekk di ko waxtaane waxtu wu ne yaa ngi ñoo xam ne dañ daa ne ma daa maraaxam daan jàng fukk ak nang wala fanweer yow kay li ngay def ginnaaw yàlla sax ak jëmmi sëñ bul ko wax sëñ bi wax ne boo ko waxee bu la doon ba fay fukk ba matul juróom lañ la ci fay maanaam degré bi day wàññi tuyaaba ji day wàññi doole ji day wàññi wax ne sa al ixfaay wal ixlaas wala fa sëñ bi wax dajaa ne fa jullu maa baala lahu falaa yakthuru naf'uhu lépp ci li nit ñi xam njariñam du bàyyi te nga ci yéene boole ci yéene tërbiye wu itam loolu boo ko ci yéene mën nga ko ci amal wa bi kitaabati rabbi kulla mutaari te moytu tëwit yi nga xam ne xasida yi jëmtaluñ dana nga gis koo xam ne day wax bëy boo xam ni maanaam man ku bëgg a yar xajul ci bëy yi maanaam bëy yi waxul loolu day wax Sëñ Tuubaa waxal ne boppam ne yasuruhu xatti walan aqula illa alladi xaqan bada maaquula moo dem lu ma wax rek maanaam lu xel ndongo la
Sëñ Tuubaa waxut daan xam nga wax yi nga xam ne dafay ëpp xel loolu ab daanukat a koy def te Sëñ Tuubaa moom daa jéggi daan maanaam ñi ngi gis Ibnu Arabi nangam ñuy wax lu ñu leen doon faale ca seen jamono ñooñu Sëñ Tuubaa Ibnu Arabi gis nga bi mu ñëwee dafa wax ne Xallaaj moom day wëli yu wu ndaw moo tax mu wax lu ñu koy faate waaye bu doon wëli yu mag di wax loo xam dañ koy rey Xallaaj ba ñu rey Sëñ Tuubaa nag ñoom ñëpp gis nga moom da leen a jéggi moo tax li muy wax lépp lu ci ne am na déggu sariya bu ñoom yàgg lu xam nag yàgg lu xam te moytu itam woote yu bari yi loo mën a am Sëñ Tuubaa da wax ne bokk na ci muñ nga muñ boo mënee feeñal karaama nga muñ ci nëbbu ko ba kenn bañ ko xam Sëñ Tuubaa da wax ne kasfu ñaar la al kasful mufiid wal kasful mubiid kasfu boo xam ni dafa am njariñ ak kasfu boo xam ni dalay alak dalay yàq dalay sànq kasfu bi am njariñ mooy bi lay wan say sikki bopp yow waaye kasfu bi lay wan sikki ñi ci des ak la gaa yi def seeni kër nee na kasfu boobu bu lay alak lay doon mbirum seytaane lay tam yàlla yàlla mosul ci loolu moo tax it fi may jeexale yaakaar naa maa ngi jël waxtu bi waaye am na ñett yoo xam ne gis naa ne ku yëngu ci xasida suñu classe bi yëpp war nañ koo ràññee lu ko mooy da nga juum ba tàyyi ci mbirum xasida mooy Sëñ Tuubaa li muy wax nii ci xasida yi da ci am loo xam ne moom kese moo ko moom am ci loo xam ni ci mbind mi la ne maanaam jëmmi xasida gi jëmmi leer la yoo xam ne mbind yëpp la boo xam ne yàllaa ko sàkk ci waxi sëñ bi daañ ñëw léegi am loo xam ne kii yàlla ko moom li ci mbind mi moom li nga xam ne mooy mbind mi boo ko yàggee jàng da nga dem ba ci wàllu ci ndonu day dem mën ngaa doon ya ci sëñ bay wax ci bu fekkee yàgg nga ko jàng te sellal ko ci anam nga ko sëñ bëgg waaye am na ci yoo xam ne sëñ bi rek ko moom ma joxe ci misaal léeg-léeg nga gis sëñ bi ne li tax may wax lii mooy léeg-léeg gis koo xam ni da nga koy wax maanaam ci mbirum jaamu yàlla mën na daal kitaabati naawar ani nawaafil man naa fi yëpp sëñ fekk kitaabati naawar ani nawaafil yow te kii woo ko wax ko lu mu teg bokku te yow sa nafila gi nga war a nafila bi ne yow bokkuñu dara moo tax dafa am yoo xam ne sëñ bee ko moom dangay gis mu wax ne yaa waahiban wahabtani kun fa yakun yow mii maye yaa ma may kun fa yakun boobu kuy jàng xasida ci nun ñi rek daan nga koy am loolu bu ne xam na ko ci nun loolu sëñ baa ko moom loolu sëñ bee ko moom léeg-léeg nga dégg mu ne yaa man wahabtani ujuural rusuli mbooleem yonente yëpp seeni tuyaaba ak seeni yoon yëpp jox nga ma ko loolu ba tey sëñ baa ko moom waxante lii la wax danga ma koo may loolu ci moom la ko askan ci waxinu arab yi loolu lay tegtale mooy moo ko moom la ko yàlla def loolu bari na loolu ci mbindam wahabtali kaw nii dawaaman indaka waxtu ne maa ngi fi yow wax na leen wax ju rëy sax lillahi rabbi abadan kulliyati jaala mithla al anbiyaai niyati wax ju rëy gi waaye jooju sëñ baa ko moom mooy sama yéene ba taxaw taxawaayu am bi yow yëpp loolu am na déggu sariya ni ma ko waxoon wala lu fay daal ay jënd masalan am bi yow yi seen mission mooy jubbanti doomu aadama te Sëñ Tuubaa yàlla defal na ko yéeneem ci lay jubbanti bu mu bëgg a jóg bu ne bu ko xalaatee ci xel ma nga jóg fasal jàngale mislal anbiyaa yi yëpp parce que ko dégg loolu déggu sariya la ci kon loolu mooy yi nga xam ne dafa am yoo xam ne sëñ bee ko moom nga xam ne kenn fekk ko ci am yoo xam ne nag jamono yi muy bind mi la bëgg a wax maanaam jamono yi muy bind mi maanaam bind gi muy bind ni di bind ni muy dem loolee la bëgg a wax ne loolee ca la nekk maanaam bind nga mooy def loolu mën nañ ko misaal ci li mu wax ne kitaabati qablu la daa ahlil kitaab ka yawmi badrin maanaxaani min itab jamono yoo may bind ca ahlul kitaab ca nasaraan yi ba ma nekkee ñoom ba may bind ma mi ngi mel ne ahlu yawmu badrin la tolloon maanaam loolu ba tey nun dikkagul nun di jàng maanaam jamono loolu it ba tey day tànn la jamono yi muy bind mi rek jëm bind ma ca ahlu ndax loolu weesu na kitaabati la daa jasaa'iril xumuur xat wahanat qablu makaidal amir mbind ma ba may bind fa ñoom da doon doyadal di naxasal di yàq pexey noon yi pexey buur bi ak colonialiste kon loolu jamono yi mu bind mi maanaam jëmmi mbind mi mooy def loolu seetlu nga de bu am léegi nag mu am yoo xam ni ci mbind mi la nekk nag nga xam ne mbind mi moom ku ne xam na ne loo xam ni yaakaar na borom xam yëpp mën nañu ko dégg mooy yow ma xam buñ faree su ko wajadu ma amilu xaadiran
maa yi ngay jëf yëpp ay jëmm la boo waxee wax ji doon na jëmm joo xam ne ci sa wax jooju la ko yàlla créé jox ko ruux su dee wax ju baax day am jëmm ju rafet su dee wax ju bon day am jëmm ju ñaaw loolu nit yàlla yi loolu lañuy wax moo tax nga gis nit yàlla yi boo ñëwee fi ñoom boo waxee lu dëgg jëmm jooju day gis xam ne yow li nga wax ne du dëgg malayka yi tamit yonent bi wax na ci xadis ne su nit ki waxee lu dul dëgg wala mu wax lu bon dañuy daw ñaari kilomètre sori ko ngir xeeñaayu maanaam jëmm jooju yi feeñ Ibnu Arabi daal wax ne am na jigéen ju mas di tërëjoo joo xam ni chance dana ko man ajiwuma ku may liggéeyal ndax mokkal naa faatee te faatee fu ma ko jàngee jëmmi faatiha ji daay yónni mu dem ci marché bi doxal ma samay soxla waaye jëmm ji dafa am dafa maanaam jëmmi loolu kenn yaakaar naa amul sikk mooy xasida gi bi ko sëñ bi waxee dafa nekk jëmm joo xam ne jëmmi leer la joo xam ne mbind mii ci ni mooy tegtale jëmm jooju loolu mën suñu ko dégg ci li mu wax ne zintu qasaida taduuru bayna al arshi wal kursi yi tam xul may na maanaam xasaida yi ñoom dañuy wër foofee diggante arsh kursi yu di far mboolem lu nuru lu dul noona zintu makatiba taduumu raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida maanaam ay xasida yoo xam ne seen yitte mooy képp koo xam ne kuy defum safaan la ñu ñëw jëflanteeg yow xam nga kooku jëmm la kon kaa in nuuraani la boo xam ne loolu xëy na mën naa dugg ci mbirum daanu nga ak sun mbiri bopp mbiri tasawuf waaye lu wér la lu am la mooy jëmmi xasida yi ñoom seen jëmm bopp yoo xam ne maanaam li ñu jëm li mooy tegtal yooyu zintu makatiba taduumu aabida rabbi wa xatti gaalibun mukaabida wax na ci yu bare hadiyati ila jinaani saafiya kitaabati min kulli daa in shaafiya maanaam jëmmi xasida gi day saafara moo def rag-rag yi nga xam ne jëmm mooy def loolu nag am na waaye dafa am yoo xam ne day tegtale ñaar yëpp ba tey léeg-léeg wax kitaabati jublu ci ma nga xam ne mën nañ cee dégg jamono yi muy bind mën nañ cee dégg itam lim bind ba noppi comme kitaabati naabat anil qitaali maanaam loolu mën nañu bind bi muy bind loolu mi ngi ci jihaad boo xam ne moo raw jihaad yi sayid yi ñu xam mën nañu bind itam mën nañ cee dégg itam lim bind ba noppi itam moo tax taxawaayu maanaam mën a xeex ak yéefar yi ak naabat kitaabati la laa kitaab ani suyuufi ak kitaabati ala mubarisi waba ak wajal kitaabati min dal yawmi fawqa salaatin kubilat wa sawmi loolu mën nañ ko déggee ci jamono yi muy bind moom moo raw moo fonk moo dem woor yi ñuy woor ak nafli yi ak nafli waaye mën nañu koo dégg itam ne jëm mi lam bind ba noppi itam nangu nga ko yàlla nangu ak barke ba ca ne ak leer ga ca ne moo faw ko itam leeru koor geeg yi ci def yi gaa yi des yi ci des waaye loolu ba tey bu ngeen seetloo yëpp nun ñuy jàng ak segu lii nag boo jàng xasida gi bu yàggee mën ngaa dem ba am bañ doonale la lenn ci barke bi yi sëñ bi wax yaakaar naa li ñuy wax ni xaw naa gudd waaye lu am solo lu mat a seet tam léeg-léeg nga gis sëñ bi day wax yoo xam ne ila tawalifi yaquudu lahu asrara la ilaha illallah ila tawalifi yaquudu lahu anwaara la ilaha illallah irshada la ilaha illallah yëpp wax na ko mooy ci taalif yi yàlla def na ci secret la ilaha illallah leer yaa la ilaha jubbanti la ilaha illallah waaye dafa am yoo xam ne ci boppam rek la koy askan ila fuaadi yaquudu lahu uluma la ilaha illallah ba mu àggee ci xam-xami la ilaha illallah moo doo xam ne ci sama xol la ko yàlla sotti Sëñ Tuubaa loolu moom wax na ci baytu kawe sax wax na ne qaada li sadri al alimul kutuba bi xarqi aadatin wa qaala liktuba qaala lisaanul xaali li alif bila taraddudin fallahu minka qabila mooy yàlla daa boole mboolem téere yépp sottee noo ko sama dënn bi ne ma nag bindal qaala lisaanul xaali li alif bila taraddudin maanaam yow te del bind rek loo bind mu jóg te day baax te day man na ko yàlla bëggee de alif bul dellu ginnaaw bul xalaat yow del rek muy def loolu xam-xam yooyu loolu te dënnum sëñ ba la ne nga xam ne ku mu ko neexit mu doonal la ci la ko ca neex waaye yooyu mag ci sëñ bi lu mel ne bërëb bi sëñ bi ne itam am na yoo xam ne ca la dee masalan sëñ bi wax ne fu mu ne safaa laa ilaha illa allah keneen ila mawaadii yaquudu lahu safaa laa ilaha illa allah cellu teg ak ruuxaaniya ak neexitu xol gi nekk ci laa ilaha illa nga xam ne ñi koy sikkar dañ koy yëg loolu nee na bërëb bu ma ne sama bërëb yëpp looloo fa ne loolu amul sikk moom waaw foo ko siyaaree ci bërëb bi da ngay yëg ne fi waaju wax tëdd dana yaram tas ci barke bi
kon mu am nag yoo xam nag foo koy jàngee moom xasida gi dem moom yow daal na leen dikkat maa ngi jéglu wax ci guddal yi comme Nuuru Daarayni day gis foo xam day ñaan kii jàng xasida gi yàlla may ko ko wax ne wajal xurufiya wajal xurufaha busharatin tunir qalbal musalli qalbal ladi biha yusalli boog yaa munir ak warfa liman biha yusalli dikra wajbu lahu xaafira wasrax sadra loolu li mu ko def ci xasida bëriwul lu mel ne Jaalibatul Maraaxib nag la ëpp lu mu ko defoon nga xam ne da cee fàggul yu bari ki koy jàng lu mel ne wa alihi wa sahbihi waqfir liman yaqra'u dan nizama fii kulli zaman mooy ki koy jàng waxtu wu ne na nga koy jéggal waaye yaqra'u fi'lu mudaari la mooy ki saxal di ko jàng maa ngi ñaan suñu borom nga jéggal ko wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al muxtaaru kii jàng xasida gi lépp lu mu bëgg rek fi yow na nga ko may loolu borom bu koy saxal di ko jàng rek danga daal di am loolu wa xuttama alayhi bil dunub yaa maalian bi jaahi kanubi wa hab liman yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atat nii kutubu ki ko saxal di ko jàng wala mu koy bind na nga ko may ngën ci la muy mébét wa hab liman xafidahu aw xasala bi ay wajhin bin nabii amala képp ku koy jàng na nga ko may li mu bëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu daa mi leeral ne képp koo xam nag yàlla nattoo na ko muy saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku moom mënta bokk ci yii moom ndax yii maanaam sëñ bi li muy ñaan mooy yow li nga bëgg ci yonent bi yàlla may la bu fekkee yonent bi yow moom yow boolewoo ko ci loolu ba tey sikk la yoo xam ne ba faw ñu nangu ko maanaam ñi jàng xasida daal ñoo xam ne dañ leen di tooñ ñoom ñëpp ndax dañ jël ñëpp rek boole leen ci benn melo te loolu jarul ñi ëpp ci ñoom wala foog ñu bari ci ñoom wala foog man ñi ma ci xam ne ci bari àgg nañ ci ak mbaax ak dëddu adduna ak bëgg lu baax ak woyofal seen bopp ak ñàkk seen bopp foo xam ni du ma ne maanaam xaw na jege mag ña waaye fu mag ña demee rek ñu topp ci am na ñoo xam ne nag man dama leen dëggoorul ci ñu jàng xasida asalan ndax ñoom mooy ñi nga xam ne dañu yor seen làmmiñ di wax yoo xam ni woyofal yàlla ko yonenteem ñooñu la ma ta lijjanti mooy ndax ñoom ci murit lañ wala duñ murit dama ko misaal bu bare bare maa ngi jégul ci guddal gi waaye dama ko wax sama xale yow man su fekkee da ngay wat ne da nga maa bëgg man ba di ma tàgg ba bëgg maa woyofal nag Sëñ Tuubaa mi nga xam ne maa ko bëggal saa bopp yow waaw du ma gisati bëgg muy bëgg damay jàpp ne yow mii da nga maa noonu te da nga maa déclaré guerre damay xeex ak yow laa defee waaye li ngay wax lépp lu ma ko dégg Sëñ Tuubaa ñoom fonk loo ci woyofal Sëñ Tuubaa ci boobu maanaam ngay wax day am baat yoo xam ne boo ko wax Sëñ Tuubaa xam ne murid yi duma la nga di ko wax ci ñi Sëñ Tuubaa fonk loolu ñun murid yi benn mënu wërta seral moo tax ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne jàng xasida masalan ak ñi ko jàng ñëpp ñoo war a am ful lay boo leen ñuy sama ñu ne yéen bokk leen ci ñuy jàng xasida ak seegu leen dem leen lijjanti ba bàyyi wax jooju ak saboote boobu ak am ay teggin doog a ñëw bokk ci ahlu xasida kon loolu gis naa lu ci mat a am masalan maa ngi tudd lool bidaayatu xidma gis na sëñ bi ñaan wax li man yàqal ko bidaaya maanaam yooyu mooy yi nga xam ne ki ko jàng moo ko moom maa ngi jégalu bu baax a baax a baax ci kuréel yi Sëñ Tuubaa yàlla na ko yàlla fayal xamoon na ne bis dana ñëw nit ñi dem ba yittoowaat mbindam gis nga ci mbindam am na fu mu wax ne boo bi xat yi faaxaral xalafu maa ñi ñëw sama ginnaaw ci sama mbind mi dañuy puukaroon di wax kenn ku ne jaay ci nekk yàlla yàlla fayal na ko te taas na ci barke bi asalaamaaleykum wa rahmatulah Maymunatu Mbakiyu